chers internautes yu Enquête 221 dal leen jàmm dalati leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé kook direct news mi dellusiwaat ci lëkkaloog nga xamante ni moom la Sénégal lëkkaloog réew France yéenekaay bi ne en tout cas Amadou Ba ñëwaat na ci relation bi suñu réew am ak France wax ci chantier yi nga xamante ni moom la nguurug Sénégal gi dëgmal rawatina ci wàllu santé agriculture éducation sécurité ak jeunesse lépp mu nar ci lëkkaloog réewu France en tout cas bu ñu defee taxaw seetlu rek suñuy premier fournisseur fii ci réew mi mooy réewuk France yéenekaay bi dellusiwaat ci échanges commerciaux yi nga xamante ni moo séq ñaari réew yi Amadou Ba di xamle ci biir yéenekaay bi ne ñu jëm rek lu ëpp 100 millions d'euros dinañ ko dugal ci biir réew mi lépp nekk ay financement ci wàllum sécurité ak défense moom relation bi ci Sénégal am ak France amu ko benn dëkk ba ci politique de jeunesse ci at yi ñu jëm dinañ gis ay coppite yu bëri yoo xamante ni dina ci am ndax priorité lañ ko def ci biir gouvernement bi l'observateur dellusiwaat ci déclaration de politique générale bi premier ministre doon def yéenekaay bi ne li ci gën a fës daal bokk na ci wàllum koom-koom wér-gu-yaram wutum liggéeyi ndaw ñeeg éducation culture ba ci sport lii mooy ponk yi gën a fës ci déclaration de politique générale Amadou Ba bi en tout cas dafa mel ne Amadou Ba avant muy yegsi moom waajal na boppam loxoy Idrissa Seck Boun Abdallah Dionne ak Abdoul Mbaye nag génnuñu ci ndax ay projet yu leer nañ la Amadou Ba mi expliqué ci kanamu député yi la libération yéenekaay moom dellusiwaat ci musiba mbaa kumba nga xamante ni dal na Bougane Gueye Dany yéenekaay bi nag gannaaw ba ñu bloqué compte Sen TV fi mu toll nii Zik FM nag ña fay liggéeyee ñu ngi ci ay jafe-jafe ndax tëj nañu compte ya maanaam fi mu toll nii amatuñu benn recette lépp 3,6 milliards la nguuru Sénégal gii di réclamé Bougane Gueye Dany et pourtant moom njiitu des médias nee na yoralu leen dara yéenekaay bi dafa taxaw seetlu ci deuxième retour de parquet bi nga xamante ni nii àndandoor Ousmane Sonko yi am nañ ko niki démb moo xam Fadilou Keita Diop Taïf ak Oscar Diouf ñoom ñëpp niki démb taxaw nañ jàkkaarloo juge bi waaye dañoo mujjee am retour de parquet niki àjjuma ak tey ji lañu fas yéene jàkkaarloo waat ak juge bi Sud Quotidien ki jàkkaarloog ay defam kay fi mu toll nii moo di Serigne Bassirou Gueye mi nga xamante ni Macky Sall moo ko jël teg ca OFNAC yéenekaay bi ñu xamal ne ay défi nag dong moo nekk ci kanamu Serigne Bassirou Gueye mi ñu fukki weer ak ñeent yi nga xamante ni moo ko desee ci élection présidentielle yi ñu jëm Serigne Bassirou Gueye wala relever défi bi Les Échos yéenekaay ne beneen défi kay bu am fi mu toll nii ci Ousmane Sonko moo di mbeddam yi nga xamante ni soppe woon na tur yi te fi mu toll nii Cour suprême mujjee na ko freiné moom jiitu Pastef maire bu Ziguinchor bi yéenekaay bi ne bépp mbedd bu Ousmane Sonko mi tuddoon fi mu toll nii dañ koy soppi waat joxaat ko tur ba mu yoroon yéenekaay bi ne en tout cas am na lu bees ci assemblée nationale de ndax lu fa musul am nag am na fa député Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar voté ndoor à l'unanimité programme bi nga xamante ni moom la ministre des forces armées indi foofu en tout cas li gënoon a fës ca débat ba bokkoon na ci rapport interne bi nga xamante ni gendarmerie defoon na ko ak disparition militaire yi li bokkoon na ci débat bi gën a fës ci kanamu ministre des forces armées Vox Populi ne maître Sidiki Kaba kay li mu wax dafa leer sunu armée bii amul ay xaajale du wàllum xeet du wàllum régionaliste du wàllu diine amul leen lu ñu mën a xaajalee suñu armée bii kon nag bu yeboo xel yépp dal Vox Populi ne beneen coow loo xamante ni fësoon na dëgg nag ci biir assemblée nationale moo di coowal scandale 45 milliards yi nga xamante ni Alioune Ndoye indi na ci ay leeral tey xam le ne lii nag ay tuuma la amul benn scandale ci coowal armement yi moom Alioune Ndoye di xam le ne sama budget sax yeggul 45 milliards kon naka lañ mën a jëlee ay armes ci lu tolloo 45 milliards moom daal li mu précisé te xam le moo di livraison bi moom léegi mu yegg si matériel yi Sénégal mën ci jot ñuy coow nag ñu bàyyi leen ak seen coow te xam ne li ñuy wax duñ ci mës a am preuve La Tribune yéenekaay dellusiwaat ci musiba gi nga xamante ni dal na Bougane Gueye Dany ak Zik FM yéenekaay bi nag gannaaw seen TV Zik FM tamit bloqué nañ seeni compte moom Bougane Gueye Dany di xam le ne lu ëpp 580 soutien de famille fi mu toll nii nag ñu ngi ci en risque te lépp nag kenn dong moo leen ko teg moo di président Macky Sall l'exclusif yéenekaay moom ñëw ci coowal Sweet Beauty gi nga xamante ni ba léegi si pënd bi wuréegul en tout cas bu ñu seetee stratégie de communication Adji Sarr mi ak Ousmane Sonko bokkuñu tax xaajuñ bay nuroo ndax Adji Sarr li ko gën a dugal fi mu toll nii jaxase ko moo di kàddu yi muy wax tamit waroo ndax moom Adji moo fi waxoon ne dafa ëmb te kenn gisul ëmb la mu fi waxoon ne ñaari pistolet lañ ko tiimale woon coow la génn na ca vidéo ya mu waxoon ne yor na ko fi mu toll nii kenn gisu ko témoignage yi muy def tey waroo suba ngoon guddeeg ba cëkk lii moo tax fi mu toll nii ne dafa gën a dugal boppam moom Adji Sarr source a moom déjà ci coow la amoon ci assemblée nationale ak ñaari député pur yi nga xamante ni ba léegi si kenn tegu leen bët yéenekaay bi ñu xamal ne Massata Samb ak Mamadou Niang mën la takk deri jéem nañu lu ñu mën laa la wax pour localiser leen waaye déplacement yi député yi di def moo tax kenn mënu leen a teg bët yéenekaay bi ne localisation bi daal li mu tënk fi mu toll nii mooy ñoom ñaari député yi ñu ngi dox seen soxla ci biir réew mi maanaam nekkuñu benn place déplacement yooyu ñuy def nag moo indi jafe-jafe ci localisation bi en tout cas li wér te wér moo di ñoom ñaari député yi déposé nañ 3 plaintes benn bi sa section de recherche benn bi au niveau du parquet benn bi ca DIC ak déposé seen plainte moo di seen avocat waaye enquêteurs yi li ñu xamal seen avocat bii moo di ñoom député yi nañ ñëw confirmer seeni plainte en tout cas moom mi ñu pesoon ca assemblée nationale di Amy Ndiaye ñi bi yéenekaay mu ngi ñu xamal ne takk der yi dem nañ fa mu tëdd ci lalu hôpital ba def ak moom audition ba noppi di xaar nag mu daal di tane jàkkaarloog juge bi